Partagez des moments d'amour en regardant Manette Mom avec Stammy Paul, Pack Food, les glaces Welly, Safor, Orange Money. Lalla nekk na jigéen bu ñëpp ràññee ngir toggam yu neex te am maanaa dafay nduggi marché jënd li mu soxla yëpp ngir togg bu jaar yoon waaye tey am na lu mu fàtte. ma ñëwaat. waaw lu xew. ani sama vinaigre bi. mi ngi nii. yaa gën a xam ne du bii. du bii. acca teel. waaw bul dem kay yóbbaale moutarde bi. kii aka muus du dugg ci waañ mukk te àndul ak produit wu Pack Food yi. Gam Pack Food agsi na si seeni kër ak ay produits européens de qualité supérieure. vinaigre ak moutarde Pack Food moo mën si marinade dafa sell di relever sa goût togg di ko jox caf ko bu neex saf te sell. produit Pack Food yi am na tamit huile ay pâte spaghetti vermicelle ak meew. lii dara fayu ko. Why are you running? Tu ne sais pas qui je suis. Énigmatique je suis. Invisible. You and me. Enlace-moi. Forever. Enlace-moi. Parfum de séduction. Parfum de séduction. Parfum de séduction. Glace Welly, le plaisir pour toute la famille. Disponible dans toutes les grandes surfaces et supérettes du Sénégal. Savon moo wóor ca bool ba.
Goro waaye yaay yaa ngi si togg bi sa ndab yi de daf may fàttaliku keroog bañ may muur may sëyi. gisoo man it tey la sama premier njël te Safor moo ma si jàppale nii. réew mi fi mu toll nii Safor moo ko téye fii ku fi fàtte ñu fàttali la ah Safor nga àndaloon ca yeetaa Safor nga àndalaat ci yiitaa Safor dafa wóor te gën aluminium piir lanu ko defaree Safor ci réew mi lanu ko defaree doomi réew mi ñoo ko defar 60 ans ci ren Safor mi ngi fi mi ngi leen di gunge saa su ne ak fu ne Safor moo wóor ca bool ba. ak Orange Money jot leen xaalis bu jógee bitim réew mu teer si directement ci seen kalpe Orange Money waaw maa leen ko wax mën ngaa jot xaalis ci téeméeri réew ak juróom fukk ba lu ko ëpp maanaam 150 dëkk moo xam ak Western Union Ria MoneyGram PayPal Small World wala sax Tap Send teg ci retiré ko benn ci sunuy point de vente yi nekk fépp ci Sénégal te doo leen ci fay dara téléchargeel gaaw sa application Orange Money. Orange Money. ñoom tout le temps en fait y a que ñoom ñooy perte di kaas. man seen mag laa su ko bëggee mu jël mais nañ koy teg ci heure ak temps. man moom lii moom buñ ko defulee damay bàyyi. 5000. 2000. 2000 mu ne 1000 francs. 3 2 1 go. bëgguma gis vidéo réclamé wu ma vidéo xaaruma vidéo. J'ai gagné cette partie et je veux ma victoire. Chère communauté, Axilen ak Jam dans ce nouveau numéro de Man ak Mom. Comme vous l'avez vu la dernière fois, les choses ont vraiment bougé dans la villa. Couple Samb, Marfous ak Marietou ont été les grands gagnants du dernier épisode en remportant challenge yi ñu bokkoon. Couple Ndiaye ñoom mën nañu wax ne ñooy les grands perdants ndax perte nañu challenge yi ñu bokkoon yëpp i tàngoon na entre Cheikh et Mati. Donc faisons un petit récap. Couple Dian sont toujours en tête avec 4 545 000 francs CFA. Couple Thioune ñu ngi deuxième position ba léegi ak 2 195 000 francs CFA. Cheikh ak Mati ñu ngi troisième position ak 1 760 000 francs CFA. Le couple Samb mu ngi quatrième position ak 1 500 000 francs CFA. waaye tey d'autres surprises vous attendent dans la villa ndax challenge nocturne yi la ñuy commencer ñu dem fekki Marceline pour qu'elle nous en dise plus. ku ne xam na ne jigéen dafa bëgg xaalis ba su tey bii nag la ñuy natt suñu soxna yu nekk ci biir kër gi xool kan moo ci gën a bëgg xaalis suñu tàmbalee challenge bii tudd compter xaalis di ngeen mën a compter ak man xool ku ci trouvé wala ku ci trouvé wul lu ñuy def rek mooy accueillir premier couple bi. Merci de me rejoindre le couple Ndiaye. Mati. Cheikh. mën ngeen taw. Merci. J'espère que yéen a ngi ci jàmm. waaw ñu ngi sant yàlla bu baax. alhamdulilah. sans plus tarder damay ñëw takk bëtu Mati su ma ko takkee Cheikh nga yëkkati lii nga xamante ne moo di torchon bi. ci suuf am na somme d'argent bu ñu fa teg. ñu teg ko sur la table. Mati tàmbalee compter. su yëkkatee benn day ne lii nangam la teg lii nangam la teg lii nangam la teg su compter ba xaalis bi jeex moromam dikk su jeexee nag dinañ xool kan la somam gën a jege li nga xamante ne moo di montant bii ñu fi teg sur la table. alors di leen fàttali rek 1 minute ngeen am pour mën a def li nga xamante ni moo di compter xaalis. donc compter ak sa xel mais nga gaawaale tuuti pour calculer temps bi. d'accord bu baaxee ñu dem. ni ko Marceline waxee am na ñu wax ne jigéen dafa bëgg xaalis dinañ ci xam dara. et entre nos candidates gëm naa ne dina seere mère Ngalla baana la Mati ak Marietou ñoom tamit ci e-commerce la ñuy yëngu tàmm nañu téye xaalis. tàmbale
lii weccet la. commencé ñaata nga yor da nga yëkkati par benn di compter di teg. lii nii. est-ce que mënut a njëkk ci. na xool lu ko neex mu compter. njëkk ci billet yi. bii wax rek. waaw. juróom. fukki dërëm. cinq mille. deux mille. dix mille. 500. 5000. 500. 10 000. top 500. top 7 ans jeex na. xam nga 10 000 dafa am côté yoo xam dafa mooy fu argentin bi fi mu nekkee dafa retax te 10 000 moo gën a mag 5 000 5 000 dafa ñagas 2 000 moo gën a nooy bii yëpp 2 000 moo ci gën a nooy 500 moo ci gën a tuuti xam nga man nag noonu laa ko doon xàmmee. top chrono c'est parti. Mille francs. 500. 2000. 5000. 5000. 2000. 1000 francs. 500. 5000. C'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Vous avez fini. yaa ngi dee de. dafa fi dara lu baax. yow ay 10 000 ngay jaar ak 500 5000. Merci beaucoup les Samb. Oh non. bizarre na de 10 000 yeeg 5 000 yi ñoo tolloo 2 000 yeeg 1000 francs yi may jaxase rek. top. commencé. 100 francs. fukki dërëm. 200 dërëm. 500 500. 10 000. 5 000. 1000 francs. 500. 10 000. 5 000. 2 000. des na. jeex na. ñaar dërëm juróomi dërëm. jeex na. merci beaucoup. merci de venir sur le plateau les Dieng. voilà. Marceline. top c'est parti. Deux mille. Parle fort. 2000. Oui. Continue. 500. 5000. 5000. 10 000. 10 000.
C'est fini. Merci beaucoup. Les 4 équipes sont passées léegi nañu dem xool résultat yi. Alors dañu délibérer xool kan moo gën a jege somme d'argent bi nga xamante ne moom lañ fi tegoon avant ça dañu jox seen jëkkër yi ñu wax ku ci nekk sa jabar ñaata la am. Je vais commencer par Cheikh Ndiaye nga wax ma rek Mati. li mu perte. ñaata la trouvé. non li mu perte. waaw li mu perte laa gën a jàpp li mu trouvé. waaw li mu perte mooy ñaari 1000 francs yi mu ni 500 ak 10 francs bi mu teg ni 50 francs. D'accord, très bien. Moom Mati elle a eu 29 000 loolu la compté bi mu takkee bëtam yi. Mahfous Mariéton jàpp nga lu mu perte. jàpp ma ko rek. moom elle a trouvé 26 000. moom la trouvé ci li mu décompté. alors Wan jàpp nga sa jabar lu mu compté. xam naa ne daal 3000 la fi bàyyi. moom elle a trouvé 32 500. loolu la trouvé. tonton Samy jàpp nga. non. Mère Ngala a trouvé 31 000. somme d'argent bi nga xamante 31 395 nga trouvé Mère Ngala. somme d'argent bi nga xamante ne moom lañ leen tegaloon c'était à 35 390. donc Léna est beaucoup plus près de la somme d'argent bi nga xamante ne moom lañ leen wax ñu calculer. donc la mise te revient et revient au couple Dieng. Félicitations à vous et merci pour le challenge de ce soir. Nous vous donnons rendez-vous demain. Oui. Ngala benn 1000 francs la fausse. Non, moom 31 000 exactement le trouvé 31 000 avec des pièces. Ngala compté na tous les billets. waaw benn billet la fausse. on va vérifier nii. benn 1000 francs laa gis moom la teg ne 500. D'accord, on va vérifier ensemble nga xool. loolu laa gis quoi. Savon moo wóor ca bool. Après avoir regardé les vidéos, la production donne la victoire à Mère Ngala. Elle remporte la mise de 900 000 francs CFA et permet au couple Thioune de se relancer dans la compétition. Le point revient au couple Thioune. Félicitations à vous. Donc vous venez de remporter la mise. Merci beaucoup. Ngala dafa compter 100 francs, compter 50 francs, compter 200 francs. teg ko maa ngi ko bëggoon a souffler sax comme quoi que na bàyyi pièces yi commencé ci biir parce que comme dañuy doon xool somme bi gën a jege yaa ngi comprendre bi mu tegee 500 teg 1000 francs ne 500 foofu la def erreur te elle a compté tous les billets mu des benn 10 francs ak benn 25 francs bi muy teg 10 francs bi naan ñaar dërëm ci la kii naan stop mu sànni 25 bi ne juróomi dërëm. léegi ñu dem xool fi mbiru xaalis yi toll couple Dieng ñoo nekk toujours en tête avec 4 245 000 francs CFA couple Thioune ñoo nekk en deuxième position avec 3 95 000 francs CFA couple Ndiaye ñoo ngi gën a daanu mais reste en troisième position avec 1 460 000 francs CFA couple Samb ñoo nekk en quatrième position avec 1 200 000 francs CFA. nga bi ñu commencé ñu jox ko 2000 mu ne 1000 francs nga xam ne ñun instant yii suñu bato sol na ndox. bisu ay Mère Ngala bi mu ñëwee téye naan nii xoolal dafa téye naan nii rek di lii naan 10 000 5 000 ma rek suñu bato sol na ndox bu yàgg te noonu bëggee xaalis nag. mënuma xaa xàmmee. moo bu fekkee ci côté papaam dina xam xaalis ndax papaam diamantaire la dafa affaire bi daf maa étonné sax parce que dafa ni sama jabar ji daal man maa ko teg boole waaye rek te kii mère la loolu laa ko doon balagee quoi donc yii yow booy di ngay xàmmee xaalis man lii sax après faa ko jàngal ma ko. te li ma trouvé dafa bari de waxal. da nga bëgg ñu dem VAR. non jarul VAR moom mooy def nekkuma ci VAR. waaye am na lu am Léna reconnaîtrewul victoire u Mère Ngala. Bizarrement, en fait, je voulais pas regarder les vidéos, mais vu qu'elle a insisté elle-même à voir les vidéos, moi aussi je voulais voir les vidéos. Du coup, bi ma ko xoolee bu baax moi-même j'ai entendu que def na ay erreurs. Je me suis dit dinaa si kaas tamit parce que moom tout le temps day kaas man maa gagné di xëccoo gagné. C'était pas vraiment mon intention de xëccoo ko mais genre à un moment ça va quoi. ah loolu lu ñuy seetaat la Léna. Un nouveau jour se lève dans la villa Saraba et on peut dire que Léna fas yéenewul bàyyi waxu challenge compter xaalis bi et ça commence à créer des tensions. yàlla bu ñu cet toog
yéen yoon Mariétou dafa yëngal bouteille bi ba. bu leen ñu catus ñun dañoo parce que depuis bi mu yëngalee bouteille yi j'ai remarqué que da ngeen di gagné. sëriñ bi da doon nelaw. mais kon gaale bi noonu la boo commencé gagné gars yi nañ bàyyi xel la bu ñuy dem buffet xool damay gis gars yi naan dañoo teg bët dañoo teg bët. xool ñu ngi ñëw. parce que wóorul mën ngeen wis ay saafara ak yu kenn xamul. man jox leen la ko sax wóorul. ba pare am ngeen 2 boucliers heureusement. 2 boucliers. dañuy façon dañuy xool ñu nekk ci stade ba ñu nangu seen xaalis vu que on a 3 boucliers. on va tuer quelqu'un ici là. xaw ma tuer quelqu'un xaw ma. man sama challenge keroog moom wax naa damay baax parce que keroog ñu dañuy def affaire bi. jubul dañuy déposer le coup. personne bi mu rombee am personne bi macha allah ak poids affaire dafa xaw a mbas. léegi après gars yi defaraatuñ ko léegi man ma ñëw jaar fa daanu. war a continuer am affaire bi. vaar ñoom ñu vaar loolu. yàlla na am suite. yow foo mujjee démb sa affaire bi. man mii ma koy ñëw kaas sama xarit pour man nii rek. j'ai regardé la vidéo 2 fois. benn dama ko déglu ba mu jeex. déglu li muy wax concentré wu nag. calculer def sama chronomètre téléphone. deuxième bi ma xool li muy wax ak li muy def. benn bi mu ne 10 000 bi jël ko teg ko ne 2 000. ma ne Cheikh Ndiaye lii kii 2 000 la mu ne ma non non 10 000. koo gagné mu ni day dem VAR te VAR ñëpp ko mën a dem. comprendre nga te comme ñoom gisuñu ñu boobu léegi ñu wax VAR gisuñu ñu contesté gisuñu wax dara ñun dañu fair play ku gagné dañ la ko yéene ñaanal la it mu jig la donc ñii dañu bëgg bu ñu gagné nga yéene ñu ko léegi moo tax ma leen doon alerté noonu. ma ne ko on verra ça demain incha allah nañ fanaan nag jàmm ba ni yeewu ba ndékki loolu force la. kon dama bëgg wax ne yaa gën a xam. en fait yow mais bi nga xam day jaay. ton bi lay jaay. bu jaayee ton it ñun yàgg nañ ci xaalis bi. yow looy jaay nambe. ay daal carax. kenn ku nekk ak sa wërsëg mënoo di gañe nit ki nit ñi kontaan yow ñu gañe la nga ne lii moo tax loolu day yàq suñu liggéey man seen mag laa su ko bëggee mu jël mais nañ koy teg ci heure ak temps. non mais sérieusement à un moment tamit voilà quoi il faut que ñoom tout le temps en fait il y a que ñoom ñooy perdre di kaas yow jamais nga perdre ba pare kaasoo en fait mais ñoom même bu ñu perdre il faut que ñu ut excuse couple tout kii satan la non sérieusement de à chaque fois bu ñu perdre faa ñu kaas wala ñu justifier seen défaite. xoro suñu bëre comment dire couple Ndiaye Bombalita. À un moment donné, elle n'avait pas trop respecté la règle. dafa waroon jël def ci paan bi. doo ko sotti mu dem sotti directement ak bouteille bi. su ma gañewul woon damay déposer damay dem paan. non man bindoon naa sama recours ba pare. man dama xaar ñu ne couple Samba a perdu rek ma sànni recours. mais comme maa gagné. seetlu ma ko sax. non mais sérieusement ba pare vaar yi dafa war a am recours yi si boppam dafa war a am suite. man moom lii moom buñ ko defulee damay bàyyi. bii moom dafa leer nañ. soit c'est ñu topp ko ba mu jeex soit ku nekk xam fu mu jëm. may ma sa xaalis. bàyyi fi kañam bi. may ma sa xaalis. non sérieusement de parce que tamit à un moment donné il faut que ñuy concentré wu. kii day bëgg a wax non da lay na waxu day déjà au premier truc il a dit que non il sait même pas ñaata la compté. tourné waat ne non. je pense que foog ñoom benn arbitre bu ñëw di surveiller boo xam ne du xam kenn du wax kenn arbitre externe boo xam ne day ñëw comprendre nga xamul benn coup day ñëw rek mën na sax nekk nigérien day ñëw ñu nekk règle jeu bi nii rek mu ñëw rek bu kenn paree rek day taxaw mu ne couple Cuuna a gagné wala couple Ndiaye a gagné jeex yow mel ni moo fi sës le best rappeur ah ci côté xaalis bi la nekk nii te Samb madame Samb lépp naa yaa jàpp mbirum koppar sa jabar dafa bëgg xaalis. yaa ngi dem ñu bàyyi ñu waxtaan ak. Abdoulaye may yëg yaa ngi yóbbu de. ah xam naa ne xajoo foofu. waaw wax nga dëgg ma bàyyi fi machine bi wala. waaw bàyyi nga dem. waaw man dañu déglu son. dañuy kii dañuy xool dañ lay waaj a prank. boo gisee gël ma gënu message rek ba ñëw nag. Ah ouais, ouais. Mais bon, il paraît que moom d'après lu ma expliqué. démb après affaire bi. parce que déglu na affaire yi quoi. et que
Mère Ngale dafa juum je pense dafa jaawale 10 000 ak 2 000 su ma juumul d'après moom li ma expliqué donc je sais pas yoon la ñu dem VAR xoolaat affaire yi parce que tamit c'est une compétition ah Mère Ngale suñu maam la suñu yaay la suñu lépp la père Samy bu arbitre sifflé moom xam nga papa ak maam ak yooyu yëpp day xaar dañuy guerre xam nga dañuy génnee armes yi donc bëgguma gis vidéo réclamé wu ma vidéo xaaruma vidéo j'ai gagné cette partie et je veux ma victoire tout court. mbir mi mu ngi bëgg a commencer tàng diggante les Thioune et les Dieng et pour éviter toute polémique dañuy dem VAR xoolaat et surtout déglu bu baax lu Mère Ngale wax. deux mille 5000 2000. bu ñu dégloo bu baax ni Mère Ngale di waxee 10 000 da ngay foog ne 2000 la wax. 2000. mais bi ñu dégloo bu baax bi mu waxee 2000 ba mu téye billet 2000 bi on voit que c'est différent. 2000. problème de prononciation là mais en bonne foi on peut dire que Mère Ngale 10 000 la bëggoon wax donc la victoire reste chez les Thioune. ñaari billet 10 000 la juumul ci benn. man maa ko lamb man sama jëmmi bopp. ba pare je mens pas te am na loo xam jaraluma ko ñaari billet 10 000 la amul benn bu mu ci juum billahi wallahi tallahi amul benn bu mu ci juum je mens pas. man xaalis ku ma ci nax jar na man ma tëj sama bikit man xamee naa ñaari junni xamee naa takk nañu samay bët mais daf ma gën a jàpp parce que ci xaalis laay fa kon mënumaa compter lépp barki Serigne Saliou su amoon lenn lu ma fausé tam man mu leer ma li ma def du dëgg ci moom ma jox ko sama doom yéen ñi seetaan rek gis ngeen ni ma ko doon compter bi ma jugee yéen nee ngeen maire bi baana la. Même si Léna n'est pas trop d'accord, les règles du jeu sont les règles du jeu. Et après cette tension, tout le monde mi ngi jéem a jàll ci leneen. Wan dóor nga de. Trois, deux, un, go. man dóor naa maa ngi ne gis nga. waaw waaw Malick 200 000 ah. ok je gagne. 200 000 ah. madame Samb on a gagné 200 000. léegi ñu dem ci deuxième challenge bi qui est dédié aux femmes ñu dem seeti Marceline lu muy waajal les dames. salaamaaleykum madame alors ni ngeen ko seetloo challenge bi yéen rek la concerné bi yoon mise bi dafa xaw a takku mise bi 300 000 francs la par personne ku gagné mooy remporter mise bi yëpp. alors jeu bi yomb na 4 ballons ñoo nekk ni 4 rangées de ballons 4 rangées de ballons yi kenn ku ci nekk bi nga jàkkaarlool boobu ngay tànn rangée de ballons yi da nga ko war a toj ba mu jeex tàkk. tegal nañ leen fii ay puso 4 puso lañu ku nekk day jël benn su ma nee top commencé ñëw toj ballon yi ku njëkk a jeexal kooko gagné su dee pare ngeen à 3 top ñu dem 1 2 3 top. Léna a gagné. Alors ce jeu concernait la plus rapide parmi ces dames et on l'a vu Léna moo gagné challenge bi nga xamante ne mise bi 300 000 la woon félicitations madame Dieng. Elle a dit 3 rek j'étais déjà prête j'étais comme ça que loolu vite fait xale yi gagné la benn bi nekk si kaw may def nii mu bëgg a naaw ma ne ko wàccaatal instant bii moom on a besoin d'argent. Léna jël na victoire bi et bi pa yaakaar naa ne kenn du ci polémique leer na naññ. non boobu moom pour man maa gagné mais après ñu ne ma gagné wu ma bi ma xoolee vidéo bi tamit ma xam ne Léna moo ma njëkk a pare ma bàyyi mu sedd. moom je pense même qu'elle allait gagner mais dafa am benn instant muy toj ballon bi wiiri te xam nga affaire ça se joue sur des fractions de seconde léegi bi muy wiiri di toj ballon bi image yaa ngi ni ay ndaaraan ngeen xam naa ngeen kon gars yi bi muy wiiri di toj ballon bi si la ko Léna gagné mais Léna man je pense que du moom kese moo doon toj
dama cax nag quoi man je pense que du leena kese moo doon toj xoolaat leen vidéo bu baax am na lu doon toj loo xam ne du leena rek de man daal loolu laa mën a wax daal. damay lancer message à gars yi couple Samb couple Ndiaye ak couple Thioune donc ñëwuñu fi pour def figuration wala dara on est des potes en dehors de la caméra donc bu ñu nekkee ci biir rek mouvement la quoi gisagu leen dara. Léegi, allons voir les cagnottes. Couple Dieng ñoo nekk toujours en tête avec 5 145 000 francs CFA. Couple Thioune sont toujours deuxième avec 2 795 000 francs CFA. Rien ne marche pour Cher et Mati qui sont troisième avec 1 160 000 francs CFA. Couple Samb ñooy quatrième avec 900 000 francs CFA. Voilà, une nouvelle journée tire à sa fin dans la Villa Saraba. On a vu que cohésion bi amoon entre couple yi mi ngi commencé yàqu, surtout entre couple Dieng et couple Thioune. Prochain épisode nar na tàng entre ñoom et espérons que le couple Ndiaye def différence avant le prochain prime d'élimination. Sans plus tarder, allons voir ce qui va se passer dans le prochain épisode. À bientôt. Vous allez découvrir de nouvelles choses dans cet épisode. non dama lay wax man baabu ma man bu leen neexee seen bouclier lu mu laaj def leen. bouclier bi du grave de waaye fecc funana orange bi. mais ñi sol yére orange bi ñoo ko war a def. Vous avez regardé Man ak Mom avec Stamy Paul. Pack Food, les glaces Welly. Safor, Orange Money. Avec Orange Money, recevez vos transferts d'argent internationaux directement dans votre calpé Orange Money. Et oui, vous pouvez recevoir de l'argent depuis plus de 150 pays via Western Union, Ria, MoneyGram, PayPal, Small World ou TapTapSend. Et en plus, le retirer gratuitement dans nos points de vente partout au Sénégal. Rendez-vous vite sur votre application Orange Money. Orange Money. Lalla nekk na jigéen bu ñëpp ràññee ngir toggam yu neex te am maanaa dafay nduggi marché jënd li mu soxla yëpp ngir togg bu jaar yoon waaye tey am na lu mu fàtte. ma ñëwaat. waaw lu xew. ani sama vinaigre bi. mi ngi nii. yaa gën a xam ne du bii. du bii. acca teel. waa bul dem kay yóbbaale moutarde bi. kii aka muus du dugg ci waañ mukk te àndul ak produit wu Pack Food yi. Gam Pack Food agsi na si seeni kër ak ay produits européens de qualité supérieure. vinaigre ak moutarde Pack Food moo mën si marinade dafa sell di relever sa goût togg di ko jox caf ko bu neex saf te sell. produit Pack Food yi am na tamit huile ay pâte spaghetti vermicelle ak meew. lii dara fayu ko.